Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu nu sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan mucc ak xéewal yaa nekk ci sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla sunu boroom mu def jàmm ci Sénégal gi yëpp def ko ci àddina bi yëpp defal ñu jàmm defal ko bépp mboolem jullit ñaan yàlla sunu borom mu yàggal fi xalifatul muslimin ba Abdullahi Thiaw yàlla na fi yàgguloo tànd ak wér képp ki kilifa yàlla na la yàlla defal jàmm defal la sutura yàggal la fi ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci waxtaan boo xamante ni mooy waxtaan bi nga xamante ni moom lañu déparé woon di jullit bi waaye nag jullit bi dafa am li nga xamante ni moo koy sonal souvent waaw mooy lëndëmte nag mi nga xamante ni moo ñu sonal ñun ñëpp waaw lëndëmte ndax dafa am lu ñuy wax juróomi lëndëm yi bu si njëkk mooy xubbu duniyaa mooy bëgg àddina mooy nit ki day bëgg àddina te bëgg àddina lëndëmte lay doon ci yow bëgg àddina yi nga xamante ni moom ngay bëgg àddina lëndëmte lay doon ci yow ndax doo gis yàlla doo wax lu baax doo jëf lu baax doo julli da ngay gis nit koo xamante ni nii sax day topp ay mbiru àddinam ba du julli du woor kon bëgg àddina lëndëmte la waaye lan moo koy leeral li koy leeral mooy ragal yàlla wa taqwallaahi ragal yàlla mooy li nga xamante ni moo lay leeral kon yow mi nga xamante ni nga bëgg àddina fexeel ragal yàlla sunu borom fexeel nga ragal yàlla sunu borom ndax bëgg àddina te àddina médd la comme ni ko yonent bi waxee waaw inna dunya jiifatun waaw wal jiifatu nag xaj yi ak tan yi rek ñooy ñi nga xamante ni ñoo koy lekk waaw xaj yi ak tan yi ñoo koy lekk kon na ni ragal yàlla sunu borom na ñuy fexe nu ragalee yàlla sunu borom waaw bu ci topp moom mooy lëndëmti bu ci topp ñaareel bi moom mooy azanbu mi bàkkaar gaa yi nag bàkkaar lëndëmti la da ngay gis koo xamante ni day njaaloo am bàkkaar koo xamante ni day mooy yàlla koo xamante ni daa bëri bàkkaar loolu bu lëndëm da nga gis nit koo xamante ni sax mi ngi sangu mi ngi def lu nekk waaye day tilim ci boppam tilim googu lu koy waral mooy bàkkaar mooy waral tilim gu bari googu ci jàmm bi waaye lan mooy li nga xamante ni moo koy leeral siraajullah mooy li koy leeral mooy nag moom ngay tuub di jéggalu yàlla sunu borom boo xamee ni def nga bàkkaar nga tuub jéggalu yàlla sunu borom mu jéggal la say bàkkaar di bari looy wax astaghfirullah azim waaw di bari looy wax astaghfirullah azim di tuub di jëm ci yàlla sunu borom di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaw bu ko defee yàlla jéggal la say bàkkaar waaw bi ko ñetteel moom mooy xabru mooy sa biir bàmmeel comme ni ma ko waxee mën na la sang mën la suul mën na la dem ba jant la waaye yow rek yaay des ci sa biir bàmmeel waaye lan mooy leeral sa bàmmeel war nga fexe yow jàmm bi lii leeral sa bàmmeel nag mooy ngay tudd yàlla di wax laa ilaha illallah di bokk na ci li nga xamante ni mooy leeral sa bàmmeel ëllëg ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko ñi wax baatu laa ilaha illallah zikran kasiran waaw léegi ko tudd ko bëree bari ndax dina leeral sa biir bàmmeel waaye bi ko ñeenteel mooy siraat bi nga xamante ni nee nañu ñaw na lool siraat sew na loolu siraat yëngu-yëngoom comme yëngu-yëngu buñ jamee jaan ni muy yëngu noonu la siraat di yëngu kon siraat lëndëmte la waaye lan moo ñu fay jàllale mii leer gi siraajul laha leeram moom mooy
kóolute mooy wóolu boo gëmee yonante bi da nga koy wóolu boo gëmee yàlla da nga koy wóolu waaw mooy kóolute da nga gis ni sax nee nanu comme laayeen yi ñun laayeen yi da ngay gis ni bu ñuy jaar siraat ëllëg yowmal xiyaam bàyyi laay neen dan naan bismillahi rahmaani rahim daal di jéggi siraat ni alhamdulillahi rabbil alamin daal di tàbbi ci aljanna ya mooy comme woy boobu nga xamante ni ñu ngi koy faral di way bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin kon kóolute mooy wóolu gi nga xamante ni moom nga am ci sa jaamu yàlla ak lépp waaw bu ci mujj gi nag moom mooy li nga xamante ni mooy yawmal xiyaam waaw yawmal xiyaam alxaariyatu malxaariyatu waaw bis boobu nga xamante ni bis boobu dafa rëb lool bis boobu dafa joxosoo lool bis bu metti la waaw yawma taranaatu sukaara wa ma hum bi sukaara waaw nga gis ni daal bis boobu daal bis bu yëngu la bis bu metti loolu la kon nan lañ ci war a nekkee lan mooy tax bis boobu du metti su ñun lan mooy tax bis boobu rek du metti su ñun waaw mooy jëf yu baax yi nga xamante ni moom la jëf moo tax bàyyi laay ni dumu wala xusun yi wala wudu yi wa tawaadu yi wa xaafullaha te ngeen ragal yàlla waaw na ngeen am oyof te ragal yàlla waaw mu ni nag bu boo juddu di ngeen fekk maamiloo seeni jëf xaajira ñu teewal ko waaw kon war nga fexe ba am jëf yu baax waaw war nga fexe ba am jëf yu baax a baax yoo xamante ni tey boo nekkee yowmal xiyaam mooy li nga xamante ni moom moo lay sauver jëf yu baax yooyu nga xamante ni moom nga am kon nanu fexe ñun jàmm ñi ñu am ay jëf yu baax kon bu ko defee yal na yàlla nangu sunu koor yal na yàlla nangu sunu koor lépp ñu jaamu yàlla yal na ko yàlla nangu ñu ngi ci jeexantalu koor gi koor gi de bëgguñu sax mu dem ndax dafa nekk loo xamante ni bonus la daal comme ni ko ñëpp di waxee waaw weeru profito la war nañ ci gën a jaamu yàlla waaw bu ko defee lëndëmte yi nga xamante ni moo nekk si ñun moo na mën a deñ bu ko defee ñu am leer waaw loolu moo nekkoon seen waxtaan ci waxtaanu koor mooy lëndëmte ak leer gi nga xamante ni moom la nee am kon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.